kabiro la ilaha illallah war na ku nekke ndax sa mbir du weero ziyaara Seex Muhammadul ay jiili kabira ay jiileeg saa war na ku nekk ndax sa mbir du weero bismillahi maa ngi dellu woote man réew mépp laawoo bu kenn wuute ku bëgg am jàmm te tàggoog bekkoor mbaa rag mbaay bor mbaa nga tàggoog bakaaru déglul ma tegtal la tabibul maa'iri kay faj tawa di baatinan wa zaahiri am na usulu diggam ma boroomam musul fu ko digale xaw ma maasam buur bi yàlla ko tànn fal ko jox ko ca coobareem kun fa yakoonu may ko lu ko ca soob mu jëf ko ahlu diiwaan xam nañuy maqaamaam du fa dem di xaaraat mbooleem ku lab wala nga naan ba mandi ca leer ya soogale me moo lay gindi Cheikh Rom la lakkun fa yakoonu mbooleem ku lab wala nga naan ba mandi ca leer ya bàyyi Sëriñ Sambay moo lay gindi Cheikh Rom la lakkun fa yakoonu moo na ko wax ca takkusaan waxtu ngoon duñ ko dulal wax jàmm ne firnde demuy sëñ Daawda Mbay maa ko seede wax na keroog loo xam ne raw na am xel sëñ si ko bind na ngeen ma jéggal Cheikh Cheikh Amadou Kabiro war na ku nekke ndax sa mbir du weero ziyaara Seex Muhammadul kabira ku nekk na sa mbir du weero bay Cheikh Sambay Cheikh Amadou Kabiru war na ku nekk ndax sa mbir du weeru Cheikh Amadou Fadal ak Xalifatul Xadim moo nu ko wax fii jooju wax dun ko riim koy siyaare loo fa sakko am ko loo fi ñaan mu nangu koo fi làqu raw ko mooy ko sa su xam ne bi nu nekk ku yóbbu gëmal koy bee di ñàkk mos na ni benn waay da ngeen maa yeere waaye kaay mu wax la tuuti ngir laa biire bito bi wàcc fekk ne géej ak ndox ma lawlaa wasitul Xadim ñu xam ma boobu seen boo tëddul ko xam le ku xam ko xam naa ku xamul bu mu lëj le firnde ja nee na martu ba bi jaani si Ahmadou jéggi ne yëpp ci yowul xarit yi seen kanam la wax bi ni jox leenoo ñëpp ni askay yéen ñi leen a laaj leen bur bu yàlla mu saxee ci benn soppeem teg ma ca dem ma ngonto fulaayam ka ñëpp yem ni mooma ka ñëpp yem ba ni mooma ko kee kam yem ko kaaji waaja yéemu waay ñi ñu yem mooy mawridu samaani mooy Cheikh Ahmadul Kabir bu jàq làqu ci maam Cheikh mii dana la yiir doo ci su mukkul lay lor zaahiran wa baatinan dunya xura da nga taggo fitna am na solo ko we di suulu xar kanamam ku gis ko gis rasul képp ku Xaadimu Rasuul seede ni moom la doy na sëkk bul mu weddee te moo ko tudde si Ahmadul Kabiru te booba gaa ñaa ngi fi muy saxiiru ku xooti mbir la bëhru sat lay naane ku xooti mbir la bàyyi Sëriñ Saam ku xooti mbir la bëhru sat lay naane wax ji moo ko wax billahi diggante ma toog dëkk bul fa tabal sam loxo ndegem bëggoo ñu xëy ko la gal maanul diggante Xaadimu Rasuul ak Ahmadul Kabir kon na gis tu biiru Cheikh Ahmadul Kabir fab mbootam ak saa'iram séddale ko njabootam koo fekk ci wàllam te tege woo ci waa gërëm koo fekk ci wàllam te tege woo ci waa gërëm loo góobe foofa gar ko ñoom ñëpp am nañu baatin fa malaanam zahir sol ko woyof lu làqu boole ko ngor su war xamoon Ahmadul Kabir te jox ko xaqamoo seeni mbir du weero Muhammadul Kabir bàyyi Sëriñ Saam te jox ko xam seeni mbir du weero Muhammadul Kabir bàyyi Sëriñ Saam te jox ko xaqam seeni mbir du weeru su ma la xamoon Muhammadul Kabiru bekkoor bi génn réew mi dootuñu xaaru jubu na ak bur yàlla loo fa sa sàkku ci dara jaam da nga am lu raw ak faggu aji tawa du gën a boor ku way faj ñëw leen balaa faat nu tawat ko ñuy faj yaa Seexuna bekkoor bi tas na njaambur gàncax gi gooy na xiif ba ku la yow min
yàlla ak sa barke defar waa Njàmbur barakatan moo tee ñu lab ci ay bor yow la borom bi si di ahlu Njàmbur ku nangu ak ku gàntu du Njàmbur nun yow la ñu seddoo sunu xel yi dal na dunya wa xura sunu cër bi doy na du ñu wuti fenn lenn mbaa nu ñeetaat di taxawaalu mbaa nuy dox di seetaan doy nga na am ku la am yàlla comme leneen lu dul yow na ko jël lu jël la Cheikh Ahmadou Kabir koo mas ni jaajëf fu mu dem ñu naw ko teral ko jox ko ñu wax ñu def ko koo mas a ñaanal dootul tàggoog barke bandul ak coono bi xëy sakki bàyyi sëriñ Sam Mbaye koo mas a ñaanal dootul tàggoog barke bandul ak coono bi xëy sakki koo mas a ñaanal dootul dem di xaaraan cey dëkkaaleem mbaa muy wër di yalwaan yaay santion bi def nga fii ci Sénégal ay santion yu fu def nga deful du ma ko laal lu ñëpp xam la fii ci réewum Sénégal saa bu ko sooboon sopp suuf si mu def or def yëpp baawaan réew mi jóg ci bekkoor duy na ci géej gi kéem yaa ba feesal xam-xamu tasir bu leen ko feeñal du xam-xamu jabar du ilmu tabdil nurawul a xutbu du ilmu tahwil xam-xamu aarif la newul ci xirtaas ilmul inaaya bokkul ak lu ñuy maas dëddoom gi moo tax mu réer nu mër nëbbam gu xóot gay nax waa Njàmbur wala fi nee nañu ak ñàkki doone kiiraay moo tax ñu koy tëkkaleeg ini gaay su dem ba ñëwee rëcc fekki jafay yaarete su ndabi taaye koy duy su booba xanaa xalifaam ba Cheikh Ahmadou Kabir koy duya xalifaam ba Cheikh Ibrahima magu Serigne Sam Mbaye alim la abid la am nag sàmm ragal na bul yàlla lool te mën na aramu am na ijaaba lu mu ñaan borom mu may ko loolee ko topp am ndam adduna ak oto yeeg tabax yi lépp la dëdd bu soxool daram yi la maam Cheikh waxoon la maam Cheikh Mbaye waxoon xam yàlla ak ragal ko muy pukkareem loolee la jëf ko wéetal na bur yàlla mu sàkku am doyloo na bur yàlla te am na xam-xam mu sa dox déer yi bon ak a damaan di defe intervention ki kuman bugulul yàlla te mu sa doyloo kudul boromam musa tegge ay dëkkoom ci sunna képp ku roy ko da nga dem aljanna bàyyi sëñ Sam Mbaye képp ku roy ko da nga dem aljanna dëgg la musa am sec musa denc xaalis ci banque musa yebale mbooloo di tudd ay sa du trahir kenn képp ku topp ndigalam doo sonn liggéey la daan wax ragal yàlla te topp yàlla bàyyi tereem yi nguñ Cheikh Ahmadou ak fulla mooy ndigalam fu mu toll musa mooy ko lu mi lañ musa tee mu wax ko nga jox ko nga bàyyi ko moom la yamale dërëm lu tax mu jëy la mbaa muy gënale du wax lu yàlla du tooñ morooma moo du def lu sunna du tooñ borom be war xamoon Muhammadul waaw Kabir te jox ka xam se ni mbir du ci borom bi duna laay tabaarakallaahu yàlla dolli fii si jismi ci mboolem njaboot yi ñoom ñu seen fan yàlla gudd amin bi jaay Cheikh Ahmadou Kabir may xaw ci samaan ismu sayir wax leen amin rabbana amina amin bi jaay Ahmadul amina rabbana wax leen amina ربنا واخلين امينا لا اله الا الله النبي يا رسول الله امين بجاه يا احمد الامين شيخ سام باخ امين ربنا امين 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 بجاي احمد الامين شيخ سام بروم لير امين ربنا واخلي امين لا اله الا الله النبي يا رسول الله امين بجاي احمد الامين شيخ سام باخ امين ربنا للين امين
آمين بجاه أحمد النبي صلى الله